asalaamaaleykum objectif vision Sénégal 2050 di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp ku nekk sa taxawaay si liggéey bi di baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp te benn waxtaan bu gàtt boo xam ne je le fais avec le cœur meurtri ak naqar laa koy waxee ak jaaxle ak tiit mooy li nga xam ni Macky Sall def na ko waa Benno Bokk Yaakaar def ko ñu ànd ak l'administration sénégalaise mooy jël alalu réew mi lebi alal lu mu delloo si 7 milliards et poussière nga waroon ko dugal si biir askan bi nga waroon ko dugal si les dépenses publiques waroon ko dugal trésor public waroon ko dugal mu jur ay koom-koom boobu sénégalais yi jariñoo ci bénéfice bi nga diviser ko en deux bénéfice bi si génn nga delloowaat ko si askan bi benn bénéfice bi nga jël ko delloo ko bor bi nga leb waaye ñoom defuñu loolu lépp la ñu mëx lépp la ñu warax muy loo xam ni Ousmane Sonko yàgg na ko wax te waxoon na ko à l'Assemblée nationale ne yéen a ngi manipuler ay chiffres ba mu ko waxee man dama tiit dama woo sam benn xarit si yooyu lay yëngu mu ne ma effectivement loolu moo am sa waay mu ne ma gars yi ñi ngi jël ay chiffres di falsifier waaye mu ne ma foo koy waxee ñun ñi administration bi ku ko si dénoncé ñu dàq la te ministre yi mu àndal xam nañ ko Amadou Ba xam na ko après Daouda Diallo xam na ko Macky Sall xam na ko ñoom ñi nekk ci kaw xam nañ ko l'administration xam na ko waaye ku wax ñu jox la sa toroxal ñu dàq la te nag salaire bi ci la ñuy suturloo Ousmane Sonko bi mu ko waxee c'est vrai lu am la waaye moom cundum moo ko wax te tey ji yàlla jox na ko dëgg alal jooju nga xam ni waa Benno Bokk Yaakaar yu bon yi xam ne dañu boole ñaar yoo xam ne yàlla da ko xarab mooy fen ak sàcc loolu la Macky Sall nekk woon ci réew mi ak ñi mu àndaloon fen yàlla da ko tere ak càcc waa réew mi nan la mën a développer c'est ñi nga xam ni ñoo ko war a defar ay fenkat lañu ay sàcc lañu ñaar yi sax bu duggee ci kër ga day màbb boroom kër gu mën a fen mën a sàcc kër ga fan lay mujjee kër ga day gent parce que day fen ba jabar yi dem day fen ba ñu jàpp ko kaso dugal kër rëpp tëj kër ga tëj xale yi daw kër ga gent ñoom loolu la ñu nekkee woon ci réew mi noonu lañ ñu doon gouverner te nag li ci doyoon waar nga xam ne Sénégalais yi mënuñu ko woon gis mënuñu ko woon xam ñoom alal jooju ñu doon sàcc de temps en temps dañ ciy distribuer dañ ciy génnee pour tëj gémmiñu population bi nan la ñuy def yi jël ay nit jox leen ci jox ci nag ay jigéen yu bari lañ ciy jox bu ko defee jigéen moom boo ko joxee xaalis lan la ciy def dépenser dugg ci marché bi jënd yére jënd or jënd dàll bu ko defee nag ñu naan réew mi xaalis baa ngi circuler or que alal jooju di circuler suñu alal la feneen la waroon dem boo xam ne njariñu ñëpp lay am tey jii bu ma gisee ay commerçant toog naan réew mi dafa dëgër mais parce que ña doon sàcc mënatuñu sàcc alal ji doon jël di ko distribuer di ko jox nit ñi ñuy ñëw di jënd ay dàll di jënd ay or di ñawlu di teg greffage foofu la ñu tëj moo tax nga gis ay commerçant taxaw bu ñuy def ay micro trottoir naan ñun jaayetuñu mais Macky Sall loolu la fi nekkee woon suul bukki sulli bukki kese la question que doit se poser ñun ñëpp te moo ñu tiital ñun ñëpp mooy FMI banque mondiale ñoom seen alal dañ koy jot bor la da ngay fay léegi nag ñi ngi biir Sénégal yónnee nañu ab ndaw mu saytu ko xool léegi nag fenkat yi APR yi ay Malick Ndour et Pape Malick Ndour et concert nañu génn léegi nag wax ni lii amul ñi fi doon fen di génn weer koor laa nekk de mais sama xol dafa tàng ñi fi doon fen di génn naan rapport bi amul dara amu ci dañuy wax le dex nañu génnaat ci plateau yi kasabda tekkiwu leen dara wallahi lazim nan ngeen mën a tiimee alalu askan bi lebi ko ay milliards yi milliards de ko dañiis
toog jàkkaarloog ñun vous osez aller dans les plateaux de télé di démentir loo xam ne xam ngeen ko ni ngeen xamee seen biir doon ngeen ko xamee ne yéen a ko def mais lii rek haute trahison la te Macky Sall du ci rëcc te lu nekk Maroc di wax mais lii du ci rëcc parce que lii mënoo ko démentir parce que FMI bu envoyé ab nit moom la mu gis lay wax FMI duñu fen duñu sos FMI nekk lu fi Bassirou Diomaye Faye nekk lu fi Ousmane Sonko nekk lu fi Pastef nekk lu fi Sénégal nekk lu fi Ousmane Sonko FMI alal ja mu dugal leb la moom loolu lay topp FMI moom daf lay lebal xoolul nga développé xoolul nga ñàkk développé yoonam nekku ci bor la da ngay fay kese ay nit a dajaloo FMI Banque mondiale ay nit ak ay organisme ñoo dajaloo dugal si fa seen xaalis di investir muy jur ay bénéfice ñoom loolu si loolu la ñuy dox kese doxuñu ci leneen nag FMI moom bu ñëwee boo ko amalee bor te yaa ko signé da ngay fay bor bi léegi nag li ma tiital mooy nan la ñuy fayee bor bi les faits sont là kenn mënu ko weddi lu ne fang kenn du ko jeex léegi nag la question qu'on doit se poser comment on doit payer la dette nan la ñuy fayee bor bi l'administration sénégalaise bu bees bi fi nekk te nga gis nga ni le gars de FMI il a félicité suñu transparence il a félicité suñu wax dëgg il a félicité suñu jub wax li am sénégalais yi ñun duñ leen nëbb dara li am lañ leen di wax jëluñu réew mi pour puukare jëluñu réew mi pour tedd ci ñun ñi nekk ci rajo yeeg télé yeeg réseaux sociaux yi di wax dañu bëgg réew mi jub dong séentu wuñ ci tous te musuñu see séentu dara te bañ ko commencé ba léegi dërëm lekkuñu ko ci dañu bëgg réew mi jub kese loolu mooy suñu sacerdoce loolu mooy suñu mission ñun waa Pastef réew mi jub baax kese loolu moo tax ñu def politique du leneen waaye parti yi fi jaar yëpp seen bopp seeni ñoñ seeni askan lañ fi nekkaloon muy parti socialiste ak PDS ak APR ak yëpp pareil il n'y a jamais eu une politique sincère il n'y a jamais eu une politique boo xam ne dañ fi nekkal askan bi une politique d'emploi une politique pour que nit ñi mën a dund gu sell ils n'ont jamais fait ça n'a jamais été leurs intentions toog tiim kees gi boof kees gi di warax boo paree ñeneen ñëw boo ñëwee xëbal leen tiital leen ñoom ñëpp ñu mabba daw transhumé waaye ñun tey bu ñu defoon ni APR def bu ñu defoon ni PDS def kon tey ji gars yi ñi ngi daw di ñëw di mabba di transhumé pourquoi mënuñoo ñëw parce que xam nañu bunte yi dañu tëj pourquoi mënuñoo ñëw xam nañu seeni loxo setul bu fekkoon te dañ fi mel ni les partis traditionnels partis yi fi nekkoon kon ba léegi transhumance ñu mel ni tulleeg male Macky Sall ba mu faloo gis ngeen transhumance bi Abdoulaye Wade ba mu falee gis ngeen transhumance bi fu nekk waaye di fël di dugg tey ji kan moo ñëw kenn du ñëw te kenn amul fitu ñëw te ku ñëw dinañ tëj bunte ji te ñëpp dinañ rëq seen digg jarul yàkkamti yàqule toujours ma wax ko jarul yàkkamti sàcc bu dul rëcc seetaan ko ñoom ñëpp dinañ goqi alal ji ñoom ñëpp ils vont rembourser ñoom ñëpp dinañ tëdd kaso benn par benn loolu moo leen tiital parce que xamoon nañu FMI dina fi ñëw Banque mondiale moo taxoon ñu daw dem Touba daw dem Tiwaawan ak seeni kanamu yéeféer yooyu ñu yor seeni kanamu sàcc yooyu ñu yor du ngeen sax ay sénégalais du ngeen sax ay jullit
nan ngeen mën a tiimee Sénégalais yi seen bopp rek seen biir kese moo leen arrangé seen biir yu rëy yi seen biiru riba yi fees dell ak riba li ngeen lekk yëpp ay riba ngeen lekk alalu njirim ngeen lekk alalu Sénégal ngeen lekk alalu Sénégal bi waroon juddu lekk ngeen ko vous êtes responsable ñi dee ci hôpitaux yi vous êtes responsable des inondations vous êtes responsable de cette misère qui sévit au Sénégal lu mu dee ay intellectuel ngeen lu mu dee am ngeen ay diplôme lu mu dee am ngeen xam-xam waaye xam-xamu caay-caay ngeen amu leen xam-xamu defar réew mi léegi nag la question qu'on doit se poser et qui me fait peur qui doit inquiéter le PASTEF qui doit inquiéter l'administration sénégalaise comment on doit rembourser parce que FMI moom bu ñëwee li muy njëkk a xool mooy nan nga may fayee yan bunta ngay tëj fan ngay économiser lan ngay def dafay ma FMI nekkul fii pour raay PASTEF nekkul fii pour raay Ousmane Sonko nekkul fii pour raay Bassirou Diomaye Faye ñoom nan la ñuy xool nan la ñuy rationaliser fan ngeen di fàtt yan bunte ngeen di tëj ndaxam si njàng mi ngeen di tëj wala si santé bi ngeen di xaaf wala. Il y a la question qu'on doit se poser et la question que je pose à cette administration-là est-ce que di ngeen mën a wax non à l'FMI est-ce que lépp lu FMI wax di ngeen ko d'accord wala di ngeen koy négocier parce que nag FMI moom bu ñëwee bu saytoo li muy saytu ba pare dañuy dem gëstu yónnewaat ay ndaw yooyu ñoo ñëwaat toogaat ak l'administration sénégalaise et ce gouvernement-là xool na léegi nag nan ngeen may fayee et on va avoir des lendemains difficiles bénéfice bi yëpp ñoom dañ koy aki moom léegi nag il faut pas que nag FMI ñu mu entraîner ñu dans une extrême d'ajustement structurel économique loolu il faut que ñu bañ ko il faut que ñu wax non il faut ñu le courage de dire non à FMI de dire non à une stricte et difficile ajustement structurel loolu il faut ñu bañ ko ak nuñ ko mën a négocier war nañ ko mën a négocier parce que nag ñoo leb état sénégalais moo leb si turu sénégalais yëpp la lebe ak ñu juddoogul ak ñi waroon a juddu parce que bor bi dafay yàgg te ñoom dañ ko nëbb caché ko alal jooju anamu fan la dugg fan la jaar léegi nag il faut que nag ñu am un fibre de patriotisme ce gouvernement-là pour bañ a nangu lépp loo xam ni FMI daf ñu koy tegal bañ a jël accepter lépp parce que FMI bu ñëw moom li muy njëkk a def mooy ajustement structurel sévère pour récupérer son bien est-ce que l'administration sénégalaise est-ce que ce gouvernement-là saura dire non parce que nag il faut que ñu wane nag suñu dëgër laay li am na ba pare xam nañu ximmaliku nañu léegi nag il faut que ñu xool nag ak FMI comment on doit négocier qu'est-ce qu'on doit faire fan la ñuy teg suñu tànk ba ajustement structurel yi nga xam ne moom la FMI bëgg ñu imposer te il va nous l'imposer et c'est tout à fait normal c'est son argent foog nañu am poigne am finesse ba xam léegi nag nan la ñuy def ak FMI ba mbir mi du tàng jër dina tàng nag waaye mu bañ ñoo lakk parce que pays africain yëpp ajustement structurel yi nga xam ne moom la FMI def moo ñu dugal ci guuta moo ñu daaneel moo ñu plombé majeure partie pays africains yi dañuy leb rek lekk bu ko defee léegi nag askan bi mooy fay réew yi am jafe-jafe Afrique yëpp da ngay lekk def ko dugal ko fu la neex FMI ñëw imposer le ajustement structurel loolu moo jàpp ay Mali Congo Bénin partout pays africain yëpp loolu moo leen daane loolu moo leen plombé kon j'encourage cette administration-là ce gouvernement-là ñu bien négocier cet ajustement structurel nga xam ni FMI dinañu ko imposer wala ñu demander ay moratoire parce que FMI nag bu la lebalee nag du la lebalaat tant que li nga fayoo moitié bi mu soog la lebalaat
nous on a toujours wax ni duñu travail ak FMI mais lii ñu fi fekk lii ñu hérité parce que nag nit am na alal joo xam ni baayam moo ko fi bàyyi nit am na alal joo xam ni daf ko donn man ki ma embauché may liggéey ci moom sama patron multi milliardaire la waaye dafa ne ma maamam moo ko fi bàyyi woon baayam sàmm ko moom mu ñëw tamit war ko sàmm pour ay doomam am na ñoo xam ni tey jii bu ñu ndóolee parce que la seen baay yoroon da ko pasare ba ñu deewee seen baay bàyyiwu fi dara ñu ndóol am na tey ñu am alal joo xam ni la fi seen baay ndondol ga fi seen baay bàyyi wala seen yaay wala seeni mbokk si la ñuy teddee ba nëgëni si ñun nag Macky Sall la ñu ndond li baaxul ay neefare la ay neefare dañu fi Macky Sall bàyyi ak ñi mu àndaloon neefare na kenn mënu cee tedd tey gis nga ay nit ñu bëri tey jii ñu ngi nekk biir Sénégal di yore seen alal ju lew seen baay moo dee toppatoo alal ji dee bàyyi ko fi ñu doon na ko am na koo xam ne doon ngeen dégg turam mu yoroon alal di puukare di pasare alal ji ba mu deewee doom yi dañoo sonn torox xam ngeen li may wax am na ñu fi yoroon alal ju bëri biir Sénégal seen baay liggéey yëwun ko seen baay da ko pasare bi seen baay deewee bàyyi wu fi dara ay bor la fi bàyyi kër gañ dëkkoon sax dañ leen déjjati sànni banque daf leen déjjati sànni jël kër ga ñu ndóol am na fi ñoo xam ne ba léegi ñu ngi tedd ci alal ji seen baay moo ko fi bàyyi woon alal ji lew baay bi sàmm ko faatu doom yi jël ko sàmm ko bu ñu faatoo seneeni doom yi jël sàmmat alal ji ba kër àddina yi tukki lii rek mooy économie gis nañ fi ay nit yu leb xaalis ay bawol yu leb xaalis yu bëri liggéey ci tedd ci ba léegi ñu ngi ciy tedd gis nañ fi ay bawol yu leb xaalis yàq alal ji seen doom torox nañu sama ne bawol ba nag mooy lépp képp kuy commerçant képp kuy yëngu ci jënd ak jaay leb investir état c'est pareil léegi nag je m'adresse au peuple sénégalais à la jeunesse sénégalaise mooy am na xam dañu yaakaar ne dañ lépp état moo la war a defal lépp dañu war a toog rek état defal leen lépp loolu dafa jeex su fekkente ni réew ña fa nekk ñëpp dañuy toog groupe de personnes dañuy toog di xaar ñu tàllal seen loxo ñu jox leen di xaar lépp ci état loolu moo ndóolal réew africain yi plus particulièrement loolu moo ndóolal Sénégal ay clan ay famille toute entière kenn du liggéey tàllal seen loxo toog tàllal seen loxo tout un quartier kenn du jéem dara toog rek bëgg état bi defal la lépp loolu tamit baaxul ci am réew yàlla sax bëgg ko l'islam sax bëgg ko loolu moo plombé Sénégal j'attends tout de l'état dañu war a jug kurti def dara jéem def dara serré ceinture def dara yëngatu kurti yàlla fekk si la loolu dañu ko tàmmal dañu seet toqantal loolu dañ ko war a dindi suñu bopp surtout cette jeunesse là l'état ne peut pas tout faire l'état ne peut pas donner du travail à tout le monde am na yoo xam ne yaa koy faggul sa bopp état bi fàqal la bayal nga faggu ko defaral sa bopp sa avenir waaye ñun dañuy jël lépp wéer ko ci état comme ni ñu jëlee suñu dund ak suñu àllaax lépp wéer ko ci ay nit loolu yaafuus la c'est même pas le temps de parler des réalisations yi nga xam ne waxtaan boobu soo laa ko waroon def pour 1 an yi toog ci pouvoir bi t'as même pas le temps t'as même pas l'esprit tellement li nga fi fekk dafa yàqu di leen gërëm di leen sant avec amertume aujourd'hui avec njàqare ak tiit nan la ay sénégalais ay julit ñu xam ne dañoo gëm yàlla ne ay sénégalais lañu ñu mën a yàq nii réew mi nan la ñu mën a amener une haine à ce pauvre Sénégal c'est ça ma question c'est ça nan Sénégal réewu yërmande la réewu teranga la
dañoo bëgg réew mi nan la ay nit aaki moo alalu réew mi def ci li ay homme politique nan la ñu mën a defee lii seen réew bu seen maam juddu nan la ñu mën a defee nii askan bi nan ngeen mën a defee nii le peuple sénégalais nan ngeen mën a defee nii sénégalais yi alal ji ngeen jël ñi yàq ko mais c'est ça ma question est-ce que lii soxorte la wala c'est de la folie wala c'est du banditisme mais ce n'est que du banditisme ay wuyu ay escroc ay yéeféer muy waa Benno Bokk Yaakaar que le diable vous emporte